ginaaw biñu tégué loxo serigne terreur bi di wuyoo ci touru baye sall ngir ñaawtef yo xamné doon nako def ci dekk bu sel bi di Touba doon bu bo di ñaanal ay nit waye di tuddé ay jigen ba sax ñu ci jëlé ëmbu baye sall momu nak ginaaw biñ ko jappé dembu tay ji nak biñu défé suñu ay recherche ci quartier bobu nga xamné fofu la nékkon amna jigen ñu bari ño xamné jonne na leen fa def naka sudul nona soxna si ngeen gis baye sall jonne nako tuddé bam am dom ginaaw bi nga xamantene ni ab xalé bu ndaw la won biñu accé fofu nak talal nañ ko suñu micro kaddu yi lañu denk ñu téwlu ko may ñaanal non mu jox ma sunguf dama dang koy sango li nga nan ko légui bima ko sango ci dess ma nan ko wax deug yalla am sila tagal ko sama sago lu ma santam ko koy defal mu dan togg diko yobul diko defaral lepp fete karam spécial xamant ben jour la fa dem don ko yobul añ togg añ suñu ko diko yobul légui ma toggé añ suñu ko diko yobul sila démé xek mu dal may forcer te deug ma wa ci la jëlé am ñu séxé man après ci la jëné man defaat na mako sax après ci la dogu am bama amé dom la mako sama ñun yaay ma bima koy ñaan baat non ñew na kër ga ben guddi ci la gëjé ci kër ga légui bima ñew ci kër ga daal di fekk mu daal di fëgg ma daal di koy ubbil légui biñu fëggé sama yaay dama ko koku da baay zaal la ma daal di jup daal di koy ubbil légui sa wétu suñu wétu ko ci kinaano ci wétu baaj bi après ci la ma forcé non bëgg tëdd ak man ba li ma ni bama teud mu war sama kaw ba sama yaay ñew fekk ko fa ak kejam xass ko mu daal di mer juk dem boba daal la gëc yobbuñ ko ci yoon de yobbuñ ko ci yoon buñ ma saana wax yoon dama leen bayi leen non xana buñ dem ci serignam dina ñamay baat mais dafa deugal bok mom dafa deugal bok mu ñu ma jaf nañu ba sal ci suba mané ko kon nak dal mi jox numéro do modu mi mané koy wo modu dina bo ñëno and ñu dem ba ci commissaire ñu wax lool mu nekk ben dossier mané ko diya ñew ma ngi nexe fa indi sama frigo te dama daan liggéey di jàpp sama yaay ma yow sama yaay dépassé yépp maa koy jox yépp maa ko doon defal mais mënutuma ci dara damay tëdd su ma xëyee du ma def dara gerte gi laay dem fa nii sax di xaw a liggéey di tuuti mais mënuma ci woon dara dama daan tëdd rek sama frigo nga ca kër gi ma teg bi mu def sama doom muy ko ne ko tuuti muy xale bu tuuti sama xol dafa jeex doom bàjje na bëgg ko bañ ko koy waajam may mu liggéey ko ba àndatul ak sagoom egg ci moom xale bi àndatul ak sagoom topp ko dem na ba daa nekk këram di ko toggal ak yekkal man ñun sax damaa laalaale ndax moom moo ko waxal boppam nee na jigéen du mu soxla fu mu la soxlaa di nga ko fa fekk mu def ci yow lu mu bëgg moo ko waxal boppam liw ci war nag damaa bëgg ñu defal ma ko ñu teg ko li ci war ndax tooñ na ma ba ca kanamuk yàlla ndax kii xale bu tuuti la xamul dara xale bi moo ko wax yaayam na ko dama ëmbal xale bi daa jóge Dakar mu ñëw mu ñu koy ñaanal affaire seytaan ak yooyu jox ko sunguf mu xale ba naan ko sangu sangu ja mu wutul boppam ci moom mu dum fete sax ci mom ndax ma mëna liggéeyat mëna daan sama doole dimbali sama yaay loolu daal laa bëgg dëgg ku ma ci dimbali daal ma jël moom ndax sonn naa ma babaag léegi nag mënu ko teg bët mënu ko may baatam mënu ko si mi ne may ko baatam mu lànk ba tegu sunu ko xanaa ñu moytu rek te bañ di déglu maanaam nit ñu naan leen kaayama defal leen lii ak kaayama ñaanal leen ak di dem si sëriñ di ñaandoo yooyu képp kuy dem ci sëriñ ku ne na nga ci teg fi nañu leer naañ na la wóor ni kii bis boo liyee di nga xam ni nga ciy génnee waaw ndax sëriñ moom ñëpp a yem fi ne nii léegi dañ ko dañ cee jóg léegi moom dañoo jóg si loolu kaay ma ñaanal la kaay ma defal nangam nga am nangam ak dem di ñaanal di faju ñu gis la bëgg la liggéey la ba nga topp leen ndax moom dama daan wax naa afa ma lay jàpp damaa sonn ndax ku naqa lay jàpp nga moom moom wax na ma loolu bëgg ku leen taxale jàmm rek mu dem mu dem mala lan bëgg ak leen lu ci yoon wax rek ñu def ko def na ko ñu bari ndax moo ko waxal boppam ndax da daa wax naa da ay jigéen da koy romb mu ni ku ci romb di ma tiita de bu ma neexee nga ñëw ma laal la ba dina ñu ma laal fii moo koy wax Baye Sall moom xam naa dina yend ak cantam yàlla dina ma àtte ak moom ba ma dikkee keroog ñu ma ne Baye Sall li mu teg sama dër bi ak sama dóor bi ak fi ma jaar ak Baye Sall ba police jël si ma ak ñi ma boole ñëpp dama leen di bàyyi ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla dina ñu àtte dana ma sa yend ak cantam ndax def lu bon rek mooy métier waaw sama doom bi ba ñu expliqué ma ko fii ñu ma jàpp nañ ko ma nga police bu yëngal la ma ne ko da ngay wax rek ñu ne ma sama yaay jàpp nañ ñu ne naa la bakkoo ak yàlla suñu borom ba ma ñëwee keroog laa ne Baye Sall bi sagam yàlla sama yaay ji liggéey na sama baay ba dara yàlla na ma yàlla àtte ak ma déedéet moom kay day mel ne dug neen moom dug neen sax wax lim lay def da ngay ànd ak moom dug neen ma ne Baye Sall dana yendoog jantam mi mu ma toroxale ci samay noon na yow sama njaboot bu jigéen bi sama doom bu jigéen bi ci la doxe yore di ba fi mu ne dafa yore problème bu bopp xam nga ko sax ba fi mu ne dafa dem hôpital tey léegi la fi jóge sànq dem hôpital ci la jógee feebar gis nga kii bi ma jëse xale di yuuxoo di jooy ne sama yaay lii nam la mën a dale ak ku la ko defat foofu nag ngay gonay nekk ci kër gi nekk sama borom kër ba mu tukk am ak moom juróom benni doom fa juróom ñaari doom may jox ñu ñàkk fayda yi lépp Baye Sall moom a teg loolu
waye yalla sun borom la ko baye dana yenda jant wa mujjib jawbe mang koy tan xala yewone jamono ji ndax li muy def ci dekk bi day xol xol bi yepp jant yalla fay ko jere ngeen def.